mbokk yi dal len ak jamm ci tu xibaar yi ci kala meelof ci télévision al murabitoun ñu door ak xibaar yi li ci gëna fessa afi ci ak rogaté kay gu kawé gi nek ci no ak ciot njitu rew mi fi nekkona mohammed oul abdel aziz an nañu o ak yaay ñoñam mom nak dafa baña tontu ci laaj ñu ko fa doon laaj mbokk yi buñu joggé fofé itimit ginaaw ndaje ka jëw reñ yi deggal nañu pap licence go xamantene ne dañ ko jaglé li jëm ci walu exploitation gaz ak ru jëw reñ duñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram ngi dox amal dox talup campagne duñu jaglé xéxa jangoro gi ñu dufé ci nasran concert du col de l'utérus mbokk yi jàng ngeen def ci teewlu xibaar yi naka leen ko junjee woon nak ci bopp xibaar yi lii ci gën a fës bokk na ci jataay gi nga xamante ne ni yamal nañ ko ci këru kàttekaay agu kawe gi nekk ci Nouakchott li sababoon loole muy oo njiitum réew mi fi nekk na Mohammed Oul Abdel Aziz ak yaay ñoñam ci biir oote gu ñu mel bokkoo na ci lu gën a fës li nga xamante ne ni waxtaan nañ ko muy tuuma yi ñu tegoon ci ndottam rawati na ci luubal gi nga xamante ne ni jàpp nañu ne def ko luubal ala lu waskan mi ci biirib googule jataay bokkoo na ci li nga xamante ne ni foofe waxtaanee nañ ko fa muy njiitum réew mi fi nekkoon Mohammed Oul Abdel Aziz ak yaay ñoñam ci alal gi nga xamante ne ni dénkoon nañu leen ko wante yi tamit ci tuuma yi nga xamante ne ni jamono yi mi ngi tegu ci seenib ndodd bokk na ci yooyu le tuuma nga xamante ne ni tegu na ci seenib ndodd ñenn jàpp ne ci atekat yi ne lim guttoloog ci ñeent fukki milliards ci sunu pay koppar wax nañ ko teg loxo te lu nu mel daf ko jëloon li ci ëpp li tolloog ñaar fukk ak juróom ñeent teg ko ci yoxo ko xamante ne ni soxna la ci moom te loolu di alalu askan mi abañu jogé ci lolé itamit gis gis yi wouté nañu lolé ci mbéd bour yi bankasu télévision al murabitoun a démon nak tatane gis gis waskan mi a ci dossier gogulé nga xamantene né anjitum réew mi fi nékkona Mohammed Oul Abdel Aziz ak yaay ñoñam ñom nañuy nak até a ci ko katika agu kawé gi ci gis gisu ñen ci askan mi dañoo japp né jamono yi nga xamantene né ñoñé dañ non denkon réew mi tek ci sax ñu dénkoo ne naalalu réew mi bu ñu ci luubalee dañoo war a delloo si yooyu lay koppaar loolee bokk ci li nga xamante ne ni dafay tënku li jëm ci wàllu yoon wante itamit ñeneen yi tamit gis ne jamono yi nga xamante ne ne réewub Mauritanie ñu ngi fi sàkku jàmm di fi sàkku yi tamit lépp loo xamante ne ne dafa tënku ci lu jëm ci wàllu yoon ñu jaarale ko yoon yi tamit dafay tax ñu mën a jaarel yoon lépp lu jëm ci an ñi faral di jëfe bokku na ci ñu dénk la alalu réew nga pare ci mën a dello loolee ci anam yi nga xamante ne ne noone la ko bëggee ñu jàpp sax ne jamono yi njiitum réew mi fi nekk Mohammed Cheikhoul Khazouane yi dañoo war a gën bàyyib xel bu baax a baax ci liggéey gi nga xamante ne ne ñenn ñi defoon nañ ko fi wante itamit ñu ñuy tuumaal li jëm ci wàllub koppar ñu ñëw dello si ko ci loxo nguur gi mbokk yi bu ñu jógee foofu tamit dañuy dem ci xibaar gi nga xamante ne ne jukkee nañ ko ci ndaje ka jëw ring yi ñu xamle nak ci jànnoog atas katu xibaar yi xamle nak ne dëggal nañu li jëm ci pétrole pétrole googule nak amal nañu ab déclaration goo xamante ne ne fësal nañ ko xamle ne nak amal nañu dëggal bennib taxawaay gu ñu jagleel li jëm ci wàllub exploitation au gaz muy licence goo xamante ne ne teg nañ ko ci yoxo wàpp nak kër gi ñu ràññee ci àdduna wërëngal këpp muy kër googule nga xamante ne ne nak dañu leen ràññee ci yëngu ci lu jëm ci wàllub gaz ni ñooñee nak ñoo moom googule licence d' exploitation gaz kër googule nekk di kër nak gu bokk ci réewub France ñu dippee ko nak Total kaddu yi nga xamante ne ni yaa ndaw gu ñu dénk lépp lu jëm ci këru jëw reñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole mbokk yi nañuy desandin ci wàllu pétrole gii nga xamante ne ni ñu ngi ko doon waxtaanee rawat na ci licence gu ñu dëggal nak jox ko kër gi di kërub réewub France ñu ràññe leen lool ci exploitation gaz di nak Total suñu jëw reñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole di wuyoo ci turu Abdel Selam Wul Ahmed Saleh moom nak fësal na ci biirib kaddu yu mu yëkkati ne lu ni mel dina bokk ci
nak liggéey go xamantene ne sumbon nañ ko rawati na ci bu ñuy faral di gis ay bandu gaz fi ci biir réewup Mauritanie. Mbokk yi dañuy tàmbalee xibaar yi nak pàcc mu ci tegu ci pàcc mu njëkk bi nak ñaareelu pàcc bi dañ ko jagleel li jëm ci waxtaane walub wér gi yaram nak këruk jooriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci walub wér gi yaram amal nañu pa jataayub dox talub campagne goo xamantene ne dañ ko jagleel xeex jàngoro gi ñu dippee cancer du col de l'utérus muy nak campagne goo xamantene ne dañ ko jagleel tout tank yi nga xamantene ne ay soxna nañu te seen i libu at tollu ci fukki at ak ñeent jàpp fukki at ak juróom ñeenti at mbokk yi ñoo ngi jéggalu jàpp fukki at ak ñeent ñooñee nak nañu nara vacciné ngir nak ñu mën a sàmm seen karange wante itamit mën neen sàmm ci jàngoro gi nga xamantene ne dafay faral di sonal soxna yi ñu dippee ko ci nasxaan cancer du col de l'utérus. Mbokk yi ci réew mi ca buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikh Wul Qazwani foofee nag ñeen ci askan mi tàmm ko àllarba guune di faamal taxawaayub ñaxtu goo xamantene ne dañuy faral di mettit luuli dal ci seen ib kaw ndond bokk na ci bi ci gën a fës muy ay ndongo daara yi nga xamantene ne dañoo teg yoxo nag Lidia Sabak lauréate seen ib ay at tollu ci ñaar fukki at ak juróom te mu amoon dogal goo xamantene ni dafa jóge woon ci këruk jooree nga ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum njàng mu kawe mi dàq ndongo daara yi nga xamantene ni naka seen ib li mu at dafa toll ci ñaar fukki at ak juróom ci daara yu kawe yu nekk ci biir réew mi ñuy yamal taxawaayub ñaxtu ca buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani di sàkku ci moom mu bàyyib xel ci jafe-jafe yu ñuy dund wante sax mu waxtaan ak këruk jooree nga ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng mu kawe mi ngir nak ñu mën a dellu si waat ci seen ib ndogal gi nga xamantene ne ñoom rafet lu wuñu ko te seen ib li mu at dafa toll ci ñaar fukki at ak juróom te bëgg nañu dugg ci dara yu kawe yu nekk fii ci biir réewup Mauritanie. Liggéeykat yi bokkoon ci programme bi ñu dippee ML ñoom itamit tamal lañub taxawaayub ñaxtu ca buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani di mettit luuli dal ci seen ib kaw loolee nag ci kàddu ndaw gi yor seen ib kàddu ñoom dañoo xamle nag ne jamono yi ñu ngi dund luy metti ginnaaw giñ leen jëlee ci bërëb liggéeyukaay yooyu le ci anam yi nga xamantene ne kenn tënku ko ci lu jëm ci wàllub yoon te sax bokkul ak leen benn yoon lii tënku ci àq ak yelleefu doomu aadama jamono yi nag ñoom li ñuy sàkku mooy ñu delloo neena ci seen i bërëbu liggéeyukaay yi teg ci sax tekk ci seen ib yoxo ay ndàmpaay ak seen ib àq ak seen ib yelleef. Yeneen ib liggéeykat yi tamit ñoo ñëw bokk ci këruk liggéeyukaay gi ñu dippee ci nasxaan société de transport public ñoom itamit amal nañub taxawaayub ñaxtu ca buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani di mettitlu jëlee gi nga xamantene ne jëlee nañ leen ko ci seen i bërëbu liggéeyukaay yi te boobu ba léegi ñoom nag ñu ngi lem seen ib ay yoxo amuñu xëy ginnaaw loolu itamit ñu fësal ci seen i biir ib ay kàddu ne jamono yi ñu ngi sàkku ci njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani mu bàyyib xel bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamantene ne doomu réew mi ñu ngi koy faral di dund te li ko waral du lenn lu dul dañu leen tooñ teg ci sax tënk seen ib àq ak seen ib yelleef. Liggéeykat yi nga xamantene ne dañoo nekk ci nguuru réewub Mauritanie ñu dippee neen ay permanent ñoom itamit bés na ko àllarba mbokk yi ñu ngi taamu ci buntu këruk njiitum réew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani yamal taxawaayub ñaxtu goo xamantene ne dañuy mettitlu seen ib nekkin ci bërëbu liggéeyukaay yi te teg ci sax boobu ba léegi anam yi nga xamantene ne noonee nañu nekkee ci seen i bërëbu liggéeyukaay yi rafetlu wuñ ko benn yoon te dafa yemoowul ak benn yoon ci li nga xamantene ne moom nañuy xaarandin ci nguur gi teg ci sax boobu ba léegi ñu ngi xaar ñu yokkal neen seen i pay payoor te teg ci sax boobu ba léegi teguñu ci gët li jëm seen i wàllub ndàmpaay li jëm ci wàllub transport ak assurance maladie tamit boobee ba léegi tamit gisuñu ko jamono yi nag ñoom ci seen ib taxawaayub ñaxtu gi nga xamantene ne dañoo ko jàpp ci bés gi ñu jàpp nag di ci faral di ci amal ndajeeku jëwriñ yi ngir nag ñu bàyyi neen xel wante tamit ñu saafaral
sénip ay jafé jafé ya am bokuy jangé jëf ci téwlu xibaar yi ñu fatil neen li ci gënon na fa ci ko katé kay gu kawé gi nek ci noix short fofé njitum réew bi fi nekkon ak ya ñoñam mënañu o di neen atté ak ci tuma yité gu ci seeni ndodd li jëm ci loubal alal lu askan mi le cabinet Abou Keuruk njitum réew mi feussal nañu nak licence go xamantene né dañ ko jox ak keur buñu ragné ak ci aduna waranga kep ci lu jëm ci walu exploitation gaz abuñu joggé ci lolé itimit keuruk joxé ngiñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi yaram amal nañu ubité campagne de vaccination go xamantene né dañ ko jéglél xex jangoro gi di faral di dal soxna yi ñu dippé ko ci nasran cancer du col de l'utérus. Je vous remercie de vous